بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين بوكي يسنت الله سبحانه وتعالى دي جلي أكسلم جبيوننت محمد صلى الله عليه وسلم أكون ينام مبورم صحابي كتوبون جناو لولو fasa yéene ti ànd ak yéen ci waxtaanu keppaaru koor muy firi ak a leeral jataayu koor muy ay waxtaan yoo xamante ne ni suñu cheikh bu màgg bi cheikh Salihul Fawzan di suñu waajur moo ko defoon muy ay waxtaan yu aju ci weeru koor ci ay ngëneelam ak yigu yi ci yàlla subhaanahu wa taala def ak di soññi jullit bi ngir mu bañ koo sàggane mu jëriñu ci weer bi nga xamante ne ni xéewal la gu yàlla andil jullit ñi tey nekk ñeenteelu jataay bi di guddig alxamis di ñeenti fan ci weeru koor ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk tombeeg juróom ñeenti fan ci weeru mai atum 2019 kon ñu dugg ci li nga xamante ne moom mooy jataayu tey bi di ñaan yàlla subhanahu wa taala mu defal ñu tawfiq ak ubbee cheikh bi mu ngi commencé tey bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in qala sallallahu alayhi wa sallam lis-sa'imi farhatan farhatun 'inda fitrihi wa farhatun 'inda liqa'i rabbih هذا فضل عظيم للصيام لأن الصائم ترك شهواته وقد يكون محتاجا إليها قد يكون جائعا وعنده الطعام قد يكون عطشان وعنده الماء البارد قد يكون مشتاقا إلى أهله فيترك ذلك كله لأن الله أمره بتركه في وقت الصيام شيخ بأبيتي جتاي بي دي سنتي الله سبحانه وتعالى ak di julli ak selmal di ñaan yàlla mu jàmmal ab yonenteem Muhammad ak waa këram ak mbooleem saxaaba yi ko toppoon cheikh bi wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day nee na kii di aji woor ji am na ñaari mbégte yu koy xaar mbégte mi jiitu mooy bu wooree ba ngoon jot mu daal di dog ndogu nekkoon ku xiif ku mar tiim ndogoom loolu mbégte la mu ne beneen mbégte mi mooy bis bu dajee ak boromam loolu nekk ngëneel gu rëy rëy ñeel koor ndaxte ki woor bàyyi mbooleem bànneexi bakkanam bàyyi lépp loo xam ne miinoon na ko te bëgg ko te soxla woon ko xiifoon dal koy bàyyi te yàlla rekk tax daal di bàyyi li nga xamante ne moom mooy lekk maroon daal di bàyyi li nga xamante ne moom mooy naan bàyyi am naan am ndox te yàlla subhaanahu wa taala rekk tax waaye mën naa soxla waa këram muy soxnaam waaye day bàyyi bànneex boobu te yàlla subhaanahu wa taala rekk tax kon day bàyyi mbir yooyu yépp ngir topp ndigal yàlla subhaanahu wa taala ci diir bi nga xamante ne nii daf koy woor waaye day jiital topp yàlla subhaanahu wa taala ci topp li nga xamante ne moom mooy bànneexu bakkanam ak li nga xamante ne moom mooy ay mbir yi nga xamante ne nii ay bànneexam boppam la te loolu day tettal ak gëm yàlla subhaanahu wa taala ndaxte gëm yàlla moo tax mu bàyyi yooyu yépp wammatu topp yàlla subhaanahu wa taala ndaxte cheikh bi mu ne xatta inna as-saa'im qad yakunu atshaan shadid al-atash wa laysa indahu ahad wa indahu al-maa al-baarid fala tamtad yadahu ilayh ki nga xam ne mooy aji woow ki woor mën naa wéet aw mar wu tar dal koy dab waaye mu gis ndox mu sedd guy bu ko neexee mu jël ndox moomu noonu naan ko waaye defu ko ngir lan ragal yàlla subhaanahu wa taala ak saxu ak topp li nga xam ne moom mooy ay ndigalam kon koor li muy wane mooy li nga xam ne moom mooy ixlaas te mooy sellal ak gëm yàlla subhaanahu wa taala naka noonu mën naa xiif ba xiif di ko waaja rey mu indil ko ak lekk waaye du lekk du jël lekk googu noonu loxoom du ko laal loxoom du laal lekk googu noonu waaye da koy day gënale lekk googu noonu ak li nga xam ne moom mooy ngërëmal yàlla subhaanahu wa taala ji koy xaar gis nga day bàyyi lekk di bàyyi naan di bàyyi mboolem bànneex yi muy bànneexoo gënale ko tànn li nga xamante ne moom mooy ngërëmal yàlla subhaanahu wa taala kon gis nga ne koor lu rëy la ci doomu aadama day wane gëm-gëmu
jambi waaye day wone sellu jambi ak topp gu mi topp boromam subhanahu wa ta'ala waaye wa ma inda allahi ala ajili ladha fi dunya wa hadha dalilu al iman cheikh bi mu ne kooku day tànn li nga xam ne moom mooy ngërëmal yàlla daal di bàyyi la nga xamante moom ay bànneexam ci lekk ak naan waaye bànneex boobu nga xamante ne bànneex bu teew la muy bànneex bu teew la ci àdduna da koy bàyyi daal di tànn la ne ci yàlla subhanahu wa ta'ala ci ngërëmal yàlla waaye li nga xamante ne ni moom mooy gëm yàlla subhanahu wa ta'ala te loolu day tettal ne kooku ku gëm yàlla subhanahu wa ta'ala moo tax yàlla subhanahu wa ta'ala di wax ci xadiisul qudsi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ne yàlla subhanahu wa ta'ala nee na asawmu lii wa ana ajzi bi innahu taraka shahwatahu wa ta'amahu wa sharabahu min ajli yàlla subhanahu wa ta'ala di wax ne kii nga xamante ne ni lii nga xamante ne ni moom mooy koor man yàlla subhanahu wa ta'ala maa ko moom te maay fay ki nga xamante ne mooy aji ki woor ndaxte kooku day dafa bàyyi mboolem bànneex ay bànneexam bàyyi li nga xamante ne ni moom mooy bànneexam bàyyi li nga xamante ne moom mooy lekk bàyyi li nga xamante ne moom mooy naan ngir man yàlla subhanahu wa ta'ala faxtassa allahu as-siyaama min bayni saa'iri al-a'maal li'annahu lahu subhanahu ma'a anna jamii'a al-a'maali as-saaliha umilat lillahi azza wa jalla yàlla daal di jagleel koor tànn ko ci mbooleem jëf yu baax yi jullit bi di jëf mu tànn koor ne koor maa ko moom ngir ngëneel yu rëy yi ne ci koor ànd ak ne yàlla subhanahu wa ta'ala mbooleem jëf yu baax yi jullit bi di jëf yàlla subhanahu wa ta'ala moo ko moom waaye lu tax mu tànn koor daal koy jagleel li nga xamante ne moom mooy wax ji walakinahu xassa siyaam bi dhalika li annahu niyatun bayna al abdi wa bayna rabbi yàlla li tax mu tànn koor ndaxte koor dafa am ak jagoo gu rëy te moom mooy yéene bi nit jullit bi di yéene boobu moog yàlla subhanahu wa ta'ala rek ko xam yéene boobu dox diggante jaam bi ak yàlla subhanahu wa ta'ala moo tax yàlla subhanahu wa ta'ala jagleel koor jagoo bu rëy boobu noonu moo tax soo gisee nit ñuy dox si mbedd mi wala nga toog ak moom di waxtaan su la waxul woor naa wala wóor ma mënoo xam kii ku woor la wala ku dog la ndaxte du feeñ ci li nga xamante ne moom mooy jëmmam waaye yéene bu rëy boobu ne ci xolam ak noonu nga xamante ne moo nekk diggante ni yàlla subhanahu wa ta'ala loolu moo tax li nga xamante ne moom mooy koor mu daal di nekk lu rëy wa huwa alladi ya'lamu ahwaala ibaadihi yàlla moom moo xam li nga xamante ne ni moom mooy melokaanu jaamami xam ana ku wóor ak kan ku dog ak ana ku dog yàlla subhanahu wa ta'ala wa lidhalika xassa siyaam min bayni saa'iri al a'maal fa qaala asawmu lii wa ana ajzi bi moo tax yàlla jagleel koor jagoo bu rëy boobu ci mbooleem jëfi jullit bi mu wax ne koor day man yàlla subhanahu wa ta'ala maa ko moom te man maa koy fayal sama bopp mu ne yadullu ala fadli siyaam min bayni saa'iri al a'maal wa hada fadlun azim te loolu day tettal ngëneel gi nga xam ne koor am na ko ci mbooleem jëf yi nga xamante ne ni jaam bi da koy jëf te loolu ngëneel gu rëy la ngëneel gu màgg la ولهذا أوجب الله صيام رمضان على هذه الأمة فقال سبحانه يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون تنول الله سبحانه وتعالى def koor di weeru koor mu def ko mu farataal Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax yàlla subhanahu wa ta'ala di wax ci alquran yéen gaa yi gën yàlla subhanahu wa ta'ala muy gaa yi nga xamante ne ñoom meloo gën yàlla subhanahu wa ta'ala ñooñu nga xamante ne ni ñoom ñoo yore melokaan boobu noonu ñoom la yàlla melal ay gën yàlla subhanahu wa ta'ala day faratal naa koor comme ni ma ko farataale ci ñi nga xamante ne ni ñoo leen jiitu woon ci ay xeet ngir ngeen ragal yàlla subhanahu wa ta'ala kon koor cheikh bi mu ne fa dalla ala anna siyam yusabbibu taqwa allahi azza wa jalla mu ne kon bokk na ci li tax ñu woor ñu jëlee ci li nga xamante ne moom mooy ragal yàlla subhanahu wa ta'ala koor day may nit ki li nga xamante ne moom mooy ragal yàlla subhanahu wa ta'ala ndaxte bi sababi yusabbibu taqwa allahi azza wa jalla li annahu taraka shahwatahu wa ta'amahu wa sharabahu min ajlillah ndaxte dafa bàyyi bànneexam nekk ci ndigal yàlla wa hada maana taqwa cheikh bi mu ne attaqwa an tattaxida wiqaaya baynaka wa bayna ma takrah cheikh bi mu ne fa dalla ala anna siyaam yusabbibu taqwa allahi azza wa jalla
mu ni loolu day tettal ne koor day sabab jullit bi mu am ragal yàlla subhaanahu wa taala ragal yàlla mu màgg mi ndaxte day bàyyi ay bànneexam bàyyi lii di lekkam bàyyi naan te yàlla rekk tax mu ne te loolu mooy maanaam taqwa moom mooy lan ragal yàlla mooy lan an tattaxida wiqaaya baynaka wa bayna ma takrah taqwa buñ koy wax mooy nga jël lu lay fekk loo xam ne day fekk nga teg ko sa digganteeg li nga ragal wa siyaamu wiqaayatun bayna al abdi wa bayna adaabillah koor day fekk jaam bi téem ak bañ a tàbb ci li nga xamante ne moom mooy mbugalum yàlla subhaanahu wa taala koor protège la ngir nga bañ a àgg ci li nga xamante moom mooy mbugalum yàlla subhaanahu wa taala kon koor lu màgg la ponk bu rëy a rëy la ponk bu màgg la te loolu moo tax yàlla subhaanahu wa taala farataal ko ci jaama wi yàlla subhaanahu wa taala di wax kutiba alaykum as-siyaam kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaquun yàlla ne farataal naa ci yéen koor comme ni ma ko farataale ci ñi leen jiitu ndax ngeen ragal yàlla subhaanahu wa taala kon buñ la laajee lu tax ñu farataal koor neel ndax ñu ragal yàlla subhaanahu wa taala kon xereñteeg farataal koor moom mooy jullit bi ragal yàlla subhaanahu wa taala ndaxte koor sabab la ngir ñu ragal yàlla subhaanahu wa taala te loolu doy na màgg nga doy na tedd nga ci koor ci mbooleem jëf yi jàmbi yi muy jëf ayyaaman ma'duudaat koor bëriwul ay bés la yoo xamante ne nii ay bés yoo xamante ne dañ koy compter ay bés yu takk ay bés la yoo xamante ne nii lu ñu xam la ay bés la yoo xamante ne nii nekkul bés yu nga xamante ne nii yu bëri la yatahammaluha al insaan doomu aadama bi dafay muñ ak yan li nga xamante ne nii moom mooy coono boobu nga xamante ne nii dina ko am ndaxte nekkul loo xamante ne nii luy sax la luy romb la nekkul lu bëri kon doomu aadama bi mën na koo muñ taxawee li nga xamante ne nii moom mooy koor bal ayyaamun ma'duudaat nekkul luy sax waaye koor ay bés la yoo xamante ne nii yu ñu xam la ay bés la yoo xamante ne nii yu ñu compter la cheikh bi mu ne bal ayyaam ma'duudaat hiya shahru ramadan ayyaamuhu ma'duuda ma'luuma ayyaaman ma'duudaat mu nekk ay bés yoo xamante ne nii ay bés yu néew la ay bés la yoo xamante ne nii neex naa muñ ay bés la yoo xamante ne nii dina yomb ci jullit bi mu muñ ko ba mu jàll summa bayyana hadihi al ayyaam al ma'duuda bi qawlihi yàlla subhaanahu wa taala leeral bés yooyu nga xamante ne ni ay bés yu xam la mu leeral ko ci waxam ji muy bëgg a wax shahru ramadan alladi unzila fihi alquran hudan linnaasi wa bayyinatin min alhuda walfurqan faman shahida minkum ash-shahra yàlla subhaanahu wa taala wax ne cheikh bi mu ne yaani xadara yàlla subhaanahu wa taala di leeral ne weeru koor yii nga xamante ni ci laa wàcce alquran mu nekk ak njub ñeen lim ni ak ay leer ak i njub ak furqaan ci loo xam ne day tàqale li nga xamante ne moom mooy dëgg ak neen yàlla subhaanahu wa taala ne képp ku ko fekke ci yéen ay muy faman shahida minkum ash-shahr cheikh bi mu ne yaani xadara kaana xaadiran saxiixan képp ku ko fekke weer wi yàlla may na wér gu yaram feebaroo yajibu alayhi siyaam adaan fi waqtihi képp ku fekke weeru koor nga wér dara dalu la amoo ngant dangaa war a wóor weeru koor ci waxtoom cheikh bi mu ne wa amma almarid alladi la yastatiu siyam aw yashuqu alayhi mashaqa shadida fa hada kadalika almusafir walladi yablugu safaruhu masiratu yawmin lirrahila ay 80 kilo taqriban ida balaga safar hadihi almasafa fi ramadan falilmusafir an yuftir cheikh bi mu ne képp ku fekke weeru koor wér danga kaa war a wóor ci waxtoom waaye koo xam ne dafa feebar mënul wóor bu wóoree loolu daf koy indil coono bu metti wala day yokk feebaram wala koo xamante ne nii dafa tukki boo xamante ne nii mi ngi toll 2 fan ci boo xamante ne nii yaa ngi yéeg li nga xamante ne moom mooy waruwaay
te moom lañ koy natt si jamono ji 80 kilos muy juróom-ñett fukki kilo bu fekkee da ngay tukki lu toll noonu muy 80 kilomètres bu boobaa kooku dagan na mu bañ a woor daal di dog muy kii feebar nga xamante ne ni feebar bu wooree koor ga da koy yokk da koy gën a sonal waaye ki nga xamante ne day tukki lu tolloog 80 kilomètres kooku dagan na mu daal di dog ki nga xam ne dafa feebar bu wéree mu fay ki nga xamante ne dafa tukki bu koor gi jeexee mu fay fan boobu nga xam ne dog na ko ci ba muy tukki cheikh bi mu ne li allaa yajtamia alayhi mashaqatu siyaam wa mashaqatu safar ki nga xam ne dafay tukki ngir mu bañ a boole li nga xamante ne mooy coonaay koor ak coonaay tukki parce que tukki coono la comme ni ko yonent bi saa sallam waxee ne as-safaru qit'atun min al-azab yonent bi saa sallam nee na tukki daggit la ci mbugal kon tukki am na coono lislaam yomb teg lislaam ak jàpp na leen lislaam moo tax mu teggal ki nga xam ne day tukki lu toll noonu mu bañ a woor daal di dog fa yuftiru fi safarihi wa yaqdi hadihi al-ayyam allati aftaraha min ayyamin ukhra ki nga xam ne dafay tukki bu toll noonu day dog fan yooyu nga xamante ne da koy tukki ba bu koor ga jàllee mu fay fan yi nga xamante ne nii dogoon na ko cheikh mu ne wa amma min adraku siyam wa huwa la yastati an yasum wa huwa al-kabiru al-haram koo xamante ne nii koor daf koo dab dafa fekk weeru koor waaye mënul woor ndax dafa màgget am na at yoo xamante ne nii yu bëri la ba mënul woor ndax kàttanam du ko may moo xam ci waxtu wi la moo xam te ne du ko mën a fay après kooku day def li nga xamante ne nii moom mooy fidya mu tamit la yàlla subhanahu wa taala di wax wa ala alladina yutiquunahu fidya yutiquunahu ay yashuqu alayhim li kibarihim lakin maahum afkaaruhum lakin la yastatiuna siyam yutiquuna fidya ki nga xamante ne nii dafa màgget mënul woor fekk na weeru koor mënul woor ci weeru koor te mënu koo fay mu ànd ak xelam waaye mi ngi ànd màgg na waaye mi ngi ànd ak xelam kooku lislaam li mu ko wax mooy mu bañ a woor te du ko fay waaye day génne mëddu te moom mooy fidya mooy chaque jour day génne li nga xamante ne ni moom mooy suur benn miskin ci weeru koor yëpp bés bu nekk kilo ak genn wàll loolu lay génne ci ñam ñi nga xamante ne ni moom la fa mu nekk ñu koy lekk bu fekkee fa mu nekk ceeb la ñëpp lu mu lekk ceeb la koy génne bu dee dugub la ñu lekk dugub lañ koy génne kon ki nga xamante ni dafa màgget dem na ba magal ci ay at mënul woor te mënul fay li ko lislaam sant mooy bés bu nekk war naa génne kilo ak xaaj jox ko li nga xamante ni moom mooy miskin yi moo tax alquran di wax wa ala alladina yutiquunahu fidya ñi nga xamante ne nii bu ñu wooree koor gi daf leen di sonal ndax mag guñ magal yashuqu alayhim siyam li kibarihim lakin maahum afkaaruhum magal nañ waaye ba léegi ñu ngi ànd ak seen xel bu boobaa ñooñu koor wàcc na leen waaye dañu génne li nga xamante ne ni moom mooy fidya te mooy mudd te mooy bis bu nekk ñu génne kilo ak liibar jox ko ñi nga xamante ne moom mooy miskin yi ci la nga xamante ne nii fa mu dëkk loolu la ñuy lekk cheikh mu ne haada min fadlillahi ala ibadihi mu ne loolu day wane yàlla subhanahu wa taala ngëneel gi mu defal jaama mi ak jàppandi ak yombal gi mu defal jaama mi nga xam ne boo mënul li teggil na la ko am leneen loo xamante ne nii moom la lay sant wa mimma yadullu ala fadli hada ash-shahr al-mubarak cheikh mu ne bokk na ci li nga xamante ne mooy tettal ngëneel li weeru koor wu màgg muy li yàlla subhanahu wa taala di wax ci alquran ci aaya bi shahru ramadan alladi unzila fihi alquran hudan linnaasi wa bayinatin min alhuda walfurqan muy yàlla subhanahu wa taala di wax ne weeru koor wi nga xamante ne nii day ci laa wàcc alquran googu nga xamante ne mu nekk ak njub ñeen nit ñi wa bayinatin nekk ay tettal ak i lay ci ay njub ak mbir nga xamante ne nii day leeral di wane lii mooy dëgg di wane lii moo nekkul dëgg mooy safaan ba te alquran loolu la làmboo cheikh bi mu ne fa hada shahrun azim nee na weer wu màgg la wa mawsimun karim jamono ju tedd la wa waafidun mubarak gan gu barkeel la wa huwa min ni'amillahi ala hadihi al umma al muhammadiya xéewal la gu yàlla subhanahu wa taala xéewale xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam awjaba allahu siyaamahu wa ja'ala siyaamahu ruknan min arkaan al islam yàlla farataal ci xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu woor ko mu def weeru koor ak woor ko ponk ci ponk lislaami juróomi ndaxte comme ni ngeen ko xamee
ponk lislaam yi juróom yi moom mooy an tashhada an laa ilaha illa allah wa anna muhammadan rasulullah mooy jullit bi ponk lislaam bi ci jiitu moom mooy tawxiid te mooy jullit bi mu seede ne amul ku ñu jaamu ci dëgg ku dul yàlla subhaanahu wa taala mbooleem jaamu yàlla yi yàlla lañ koy jox duñ ko jox keneen waaye di seede ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ab jaamu bi yàlla la waaye yonent bi yàlla la yàlla moo ko yónni ñaareelu ponk bi mooy di taxawal julli di julli ca li nga xamante ne moom mooy waxtu ya di julli comme ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam santaane te di ko bañ a sànq te di fonk julli ak di ko taxawal comme ni ko islam santaane te mooy di julli ca waxtu bu dee góor la mu koy jullee ak mbooloo waaye fonk li nga xam ne moom mooy charte ya ak ponk julli ya waaye lépp loo xam ne àq la ci julli nga taxawe ko ngir nga bañ koo sànq ñetteelu ponk bi ci ponk lislaam mooy ku yàlla wërsëgale alal yaatalal la defal la xéewal ngay génne asaka di ko jox fuqaraa yi ak ñi ko yàlla subhanahu wa taala tànn na ñooñu la ñuy jox asaka nga jox leen ko waaye ñeenteelu ponk bi mooy li ñuy waxtaani te mooy weeru koor nga woor ko bu la fekkee te amoo benn ngànt juróomeelu ponk bi mooy aj Makka ci képp ku ko mën benn yoon ci sa dund moom la yàlla subhanahu wa taala farataal muy benn yoon yal na yàlla subhanahu wa taala defal tawfiq yal na yàlla subhanahu wa taala defal tawfiq ci li mu bëgg te gërëm ko sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina muhammad wa ala alihi wa ashaabihi ajmain kon foofu la ñuy taxawandi ci keppaaru koor ba ëllëg insha allahu taala ñu dugg ci beneen keppaar di ñaan yàlla subhanahu wa taala mu nangul ñu suñu koor ak suñu jaamu yàlla yépp yàlla kàttanal ñu ba ñu may ñu tawfiq ba ñu mën a taxawee lépp loo xamante ni lu baax la ci weeru koor wi salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh